للمسلمين أبدا ورحمة. dem leen ngeen abonné xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga ko yóbbu fenn soo demee abonné xamleel luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di baax di ñaanal jàmm ak tawfeex leen wax ngeen abonné ci suñu chaîne bi ngeen mën a seetaan vidéo yi incha allah leen wax ne pàcc ñaar bi wut ñoo ngi ci def danañ def ay gëstu yu baax yu bett waaye maanaam jëmmi téléphone dafa xam téléphone yoo xam ne dañu naqaree ruute loolu tax bu na amoon xëy na am na ci yenn téléphone yoo xam ne buñ ko gisoon wan leen ko man koo def ci anam gu yomb waaye am na ci lu mel ne techno yi jamono ji day xaw a jafe lool. juróom-ñaari njariñ la mooy lampe bi ak YouTube search ak dossier ak gaawal sa jollosu ak zoom écran étoile dièse 06 dièse ak majuscule astuce. bon pour lampe bi par exemple bu fekkee yow sa téléphone am na lampe kanam maanaam am na lampe kanam am lampe gannaaw nga bëgg a taalandoo ñoom ñaar yëpp muy doxandoo ci benn waxtu. xam nga lampe bi moo nekk nii da ngay bëri lampe bi téye ko gis nga mu andi la 360 flashlight ak rear flashlight ak front flashlight nga xamante ni front flashlight mooy bi nga xamante ni mooy ci kanam, bii mooy bi ci gannaaw, bii mooy bi ci gannaaw ak bi ci kanam nga xamante ni ñaar yëpp ngay mën a taalandoo. léegi beneen bi mooy YouTube search par exemple bu ma demoon YouTube maanaam boo demoon YouTube par exemple bu ma defoon benn gëstu ma def benn gëstu boo xamante ni dama bëggoon a am lu ma seetaan ci YouTube bi par exemple su bindoon YouTube daal bind .com daal bind flash daal bind par exemple star am na ci loo xamante ni da nga def star daal def plus daal ni par exemple la nga wax ne xamle plus Android plus nga xamante ni yow ci gannaaw loolu ci gannaaw kii bi am na njëkk gannaaw flash bi am na beneen mbind mu ci topp waaye yow li nga doon chercher li nga doon gëstu ci YouTube boo duggee boo defee nii da nga gis maanaam mu bindal li nga doon par exemple boo bindoon xamle Android ci YouTube nga gëstu ko boo ci duggoon di nga gis maanaam mu bindale ko nii xamle plus Android plus am na gannaaw lii nag maanaam gannaaw flash bi am na leneen lu ci doxaat waaye yow ci li nga doon chercher di nga gis mu bindal la xamle plus Android plus nangam. léegi nag plus yooyu noonu foofu noonu moom ngay dindi rek daal di ci defaat sa beneen gëstu ma lu mel ne nga bindaat par exemple ma dindi ko su ma dindee fii nii daal def xam yaa ngi gis plus bi boobaa espace lay doon nga xamante ni yow gëstu bu yomb nga ci def te doo ci sonn. léegi amaan na beneen ñu di ko wax dossier par exemple boo bëggee nëbbu sa benn dossier par exemple sa benn dossier nga bëgg ko nëbbu bii nii par exemple nga bëgg ko nëbbu da ngay def more plus rename mooy renommé nga da ngay yokk fii ci kanam point nga yokk fii kanam yaa ngi gis file will be hidden maanaam sa fichier bi dana mujj nëbbu daal nga def ok yaa ngi gis saa boo defee ok doo ko gisati saa boo ko bëggee feeñ laat da ngay dem bu si ñett tomb bi daal def show mooy wane léegi nag daal def show hidden file nga dugg fii def more rename dindi point bi mu ñëwaat yaa ngi gis kon loo am solo la. beneen bi mooy am na lu ñuy wax zoom écran boo bëggee zoomer sa écran ci anam gu yomb doo fi nekk di jël si ñaari loxo yeeg si ñaari baaraam la bëgg wax
da ngay def nii da nga koy bës téye ko yaa ngi gis da nga koy bës téye ko di kiiwal sa bopp sa baaraam te doo ci sonn doo ci def dara doo fi nekk sax di jël sa ñaari baaraam yi def nii comme ni ma ko defee nii gis ngeen ñaari tomb yi doo fi nekk sax def ko da ngay yow benn tomb bi nga jëfandikoo da ngay jékki-jékki def nii rek bës ko téye ko da ngay bës ñaari yoon da ngay bës ñaari yoon yi tegaloo da koy bës tàmbali ko téye mu dem xëcc. amoon na beneen boo xamante ni am na njëriñ tamit mooy étoile dièse service dièse boo leen demee fii ngeen dugg fii daal di bind étoile dièse 06 dièse yaa ngi dalay indil sa email bi te email lu am solo la fi mu toll nii bu ñu sàccoon sa téléphone boo demee orange fi mu toll nii fekkonte ji waa orange ñoo la jaay sa téléphone bi dangay dem waa orange ñu génne la sa email bi bu ñu la jaay fekkoon na orange ñoo la jaay seen téléphone ñoom ñoo la jaay seen jolos dangay dem même sax yow bu fekkee tey jii sax mën ngaa bañ a dem ba ci orange mën ngaa jëfandikoo bi nga fi dugaloon nan ko bëgg xam sa ku bëgg a sàcc téléphone noo koy xamee man nga jaaree foofu xam nga lii mooy téléphone daanaka mën naa ko wax boo demee foofu noonu boo leen ko joxee dañuy mën a xam dañuy am nuñ ko defee ba nga xam ne yow téléphone bi dañu xam fi mu nekk yëpp ndax email bi moo ko gardé email bi mooy lépp loolu tamit lu ci am solo la kon loolu tamit lu ci am solo la léegi nga demaat par exemple fii boo ñëwaatee da nga gis mu bind la ci suuf majuscule A6 par exemple da nga doon bind lu mel ne ma bind Moodu dem na Touba ngir màggali par exemple lii dama ko bind waaye dama ko bëggoon a bind mbind mu mag dama ko bëggoon a bind mbind mu mag doo fi nekk di arriéraat naan da ngay kiiwaat di def nii jër ko ni nga def mooy da ngay def nii da ngay bës téye ko daal di def lépp daal di jëw fii bës ko yaa ngi gis nga lépp ñëw na doon lu mag doo fi nekk sax di sonn kon lii lañu indi doon ñun di ñaanal jàmm ak tawfiq di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh